xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Ama Baldé di akub mbër bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb waa commissariat central bu Pikine dañ ko doon wër ngir daal di koy teg loxo coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kuy uyoo ci turu Zoulo di jarbaatu Ama Baldé moom lañ porté woon plainte ci commissariat central bu Pikine te buñ sukkandikoo ci ku ko porté plainte kookee dafa daal di wax que ne kii di Zoulo daa yóbbaale woon motoom ginnaaw ba mu ko agressé ba noppi li ni mel nag moom moo sababoon élément yu nekkoon foofee ci commissariat central bu Pikine defoon akub descente ci kër Ama Baldé bi nga xam ne Zoulo foofu la daal di dëkk ginnaaw nag ba policier yu nekk ci commissariat central bu Pikine accès ci këñam Ama Baldé ngir daal di jébbal kookee di Zoulo akub convocation dañoo fekkoon Zoulo mu daal di toog yoroon akub yàmbaa di ko tux ci digg saal ba li ni mel nag moom moo sababoon policiers yi waxoon ko ne kut ko kut kookee di Zoulo dañ koy daal di jàpp daal di ko yóbbu ca commissariat central waaye nag li ni mel daa sababoon kookee di Ama Baldé ak Pathé Baldé génnoon daal di wax ko ne police duñ daal di laal Zoulo duñ ko yóbbu fenn ci kër gi lay daal di des li ni mel nag moom moo juróon akub jàppan baay bu jaaroon ci diggante waa police ak kii di Pathé Baldé ak Ama Baldé ba loolee daal di sabab tamit benn adjoint chef bu teewe woon mbir mi daal di gaañoo ci jàppante boobee jaaroon ci diggante ñoom ak waa famille Ama Baldé bi kookee nag ginnaaw ba mu paree si li ni mel dafa uuti woon akub certificat médical biy firndeel que ne dañ koo daal di am akub gaañ bi ñu daal di am ci jëmam ba daal di koy may akub repos médical bu toll ci 7 jours ginnaaw loolee nag lañ tàmbale woon démb di doon xool kookee di Ama Baldé ngir daal di koy teg loxo jëmale ko ci coow loolee nga xam ne dafa jaaroon ci diggante moom ak waa police bu Pikine. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.